mbokk yi dal leen ak jàmm seen xibaar yi suba si li si gën a fës dex ga sa Matam Kédougou jamono ji askano sonn nañu lool tàyyi nañu dex gaa ngi gën di nangu ay kër ay hectares ceeb yu bëri si ay toolu ceeb ñu nangu ko ñeen ñi nag dem na ba seen këri mbokk yi fa la ñu dëkk ñeen ñi daal dem si école dëkk fa tax na ñu ngi oot ak wala si gouvernement bi ki nga xam mooy sa basati nekk ma nga fa jëm ñi ngi tey jii xoole ak taxawaay ga nan la si gouvernement bi was taxawee projet Pastef tey jii président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga jëm sa jëm ñaajo wala ko faa amal ab waxtaan ab lancé appel fii ba 2050 nan la fexe yor réewum Sénégal président bi nag daal na dànkaaf ay ministre am nee na bu kenn toog si ab bureau def lu la neex di lor askan wi ndax askan wi kat ak yaakaar la leen tegee fii si réewum Sénégal moom président sax sant na gouvernement bi gannaaw taxawaay gi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko am na ko ay bis yi ñu génne doon taxawal nan lañ fekkee réewum Sénégal si ay kopp yoo xam ne daal nañ ndóol lool Moustapha Sarr nekk porte-parole gouvernement bi moom nag la mu xam ne mooy njiit réew mi fonde Macky Sall tey ji bu fi ñëwoon dana ko jox kaaraangu mat sëkk waaye bu ko yoon soxlaa da koy daal di óolu Boubacar Camara daat nay fekki waa Pastef si élection législative yi ñu dëgmal moom mi nga xam ne daandaaloon si élection 2024 yi ñu génn moom nag nee na li tax mu fekk waa Pastef moom moo ko xam ndax place bii waa Pastef dig Sénégal yi ñu ngi si yoon wa te ñoom dañu bëgg tabax réew mi di réewum Sénégal te luy arrange Sénégal yi moom lay xool moom Boubacar Camara ay kàddam dañ ko dugal suñu biir xibaar yi ni mu gën a yaatoo waa parti sénégalais coow bëri na tax na daal Tafsir Gueye ak ki xam ne Doudou Wade neen da leen yóbbu si yoon neen da na ministre yi gën a gaaw génn na si tàggat yaram li si gën a fës bokk na Sénégal mi war a jàkkaaru suba diggante moom Mali mi nga xam ne moo ko dóor ñeenti bal si dara si ay bis gée ñu génn kon Sénégal war a jàkkaaroo Mali suba lay doon foofa sa réew Mali Burkina Faso mooy réew mu njëkk a qualifié fii si Afrique si Coupe d'Afrique bay am sa 2025 sa Maroc Burkina Faso moo njëkk a qualifié Maroc tamit daal nekk qualifié kon nag ñi nga xalaat yeneen équipe yoo xamante ni war nañu mën a qualifié si seen ñetteelu journée bi lii moo gën a fës si xibaar tàgg yaram ban pare li gën a fës si yenn kaay yi juróom-ñetti waxtu suba moo dem ba tegal ñeenti minutes sa jëm ñaaju ak la ko war ñu ñëw yaatal xibaar yi